jaageen jëf fidèle amee internaute Arafat TV ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax di leen jaajëfal di leen tatagal ci topp gi teewlu gi rawatina programme yi nga xamante ni la scène leader scène bi ci seen wet scène bi ci seen wetu tool scène bi nga xamante ni mooy ànd ak yéen ba ci suufu garab yi ngeen di noppalikoo boo xamante ni coono am na wala boog itam ngeen war a yendu ci àll toolu Baye Diomaye mooy jotaay bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene door ak yéen tey bi la émission nag doon concept boo xamante ni la ko tax a jóg mooy xamle bu baax a baax ak sunu état waaye itam xamle bu baax a baax ak programme yi nga xamante ni am na ko mu jëm ci ndaw ñi rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gi waaye itam xamle bu baax a baax itam ñii ci kaw gi activité ak coono yi ñuy daj pour que participer ci li nga xamante ni moo di développement wu réew mi duñ ci yem waaye daañu fexe itam ba état ci boppam reconnaissance bi nga xamante ni war na ko am envers la population rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gi danañu fas yéene jébaane ko wilipande ko coow ko ba nga xamante ni danañ ko xam bu baax a baax waaye itam li tax ma wax li nga xamante ni moo di promotion wala boog itam wane programme yi nga xamante ni état am na ko rawatina pour jeunes yi rawatina pour jigéen ñi toujours suñu ay état dañuy am programme yu am importance am ay programme yu am solo ngir am xëyu ndaw ñi ngir atteindre li nga xamante ni moo di seen ay objectif wala bëgg itam mën leen di fajal seen ay bëgg-bëgg mais lan moo koy sooxeel mooy ñàkk information ñàkk xam lan mooy programme yooyu ak fan la ñuy jaar pour mën ci bénéficier wu kon mu ngi noonu toolu Baye Diomaye la incha allah da ngeen ko fas yéene di continuer di am ci la scène leader Arafat TV tey fi ñu koy dooree diwaan bu Kaffrine la ñuy dem programme bu am importance programme bu am solo le 15 bii passé muy alxames bi ANPEJ doon ko fa amal mu doon bis boo xamante ni bis bu am solo la exposition bañ fa amal doon loo xamante ni marqué na ma bu baax a baax yéen a ngi koy gis ci image yi parce que bu ñu la ne fii ci diwaan bu Saloum fii la ci région bu Ndoukoumane fii la ci Bambouk wala boog itam fii ci Ndoukoumane ak li ko wër fii la ñuy créer di fabriquer xeetu saabu yii nga xamante ni boo soxlaa lu jëm ci wàllu nettoiement ak lu mu mën a doon savon yoo xamante ni yu mucc ayib la fii lañ koy defaree da nga naan déedéet kay xanaa du ci loxo sa mbokk Saloum yi te pour na de lii yëpp ngeen di gis fii la ñu ko fabriqué fii la ñu ko liggéeyee ci gox bi kon nga yëg ne kon transformation bi jigéen ñaa ngi ci massivement jigéen ñaa ngi ci bu baax a baax waaye image yooyu ngeen di gis dafa doonoon loo xamante ni lu ñu amaloon solo la ci événement bi waaye du lii kese moo taxoon a jóg événement bi ci biir événement dañ ci doon jox ay reconnaissance wala boog itam ay diplôme ay nit yoo xamante ni dañ leen former tàggat leen ba nga xamante ni am nañu xam-xamu war a mën a liggéey duñ yem ak ñoom ci loolu waaye dinañ leen accompagner parce que nag toujours li doon nekk problème mooy yenn agence yi daanañ la mën a former waaye buñ ca paree dañuy pare ci yow te nit ki nag parfois bu amee formation ba noppi lenn la ñuy wax état mooy accompagner ko ndax kat du état moom la ñuy sàkku mu joxe ay xëy képp ku la naan état moo la war a jox xëy xamal ne sa bopp bii dafa jàpp ne xetax moo ci nekk waaye yow mi nga xamante ni doomu sénégalais nga doomu Sénégal nga lan nga war a laaj état mooy na la fexe ba teg ci condition yoo xamante ni dina la mën a accompagner ba nga mën a am xëy lan mooy xëy dëgg-dëgg est-ce que mooy jël la directement di la fay weer ngay fayee ko chaque fin du mois nga jënd saago ceeb ravitaillement yóbbu sa kër déedéet du lii mooy liggéey de du lii mooy joxe xëy mooy lan fexe ba man Mansour Dramé fexe ba Moustapha Dramé bi nga xamante ni moo jàkkaarloog man ci caméra bi naa fexe ba nga xamante ni day mënal boppam maanaam mën doon ab entrepreneur mën doon koo xamante ni dafay entretenir waaye itam installé samp loo xamante ni képp ku ko wër doo too ko ñaanati weccet waaye ku ko wërati da ngay xaar peut-être fin du mois jot mu teg ci sa loxo dara mu doon fayoor goo xamante ni yaa koy liggéey kon fan la état bi war a dem ak sénégalais bi mooy fexe ba former leen ba nga xamante ni ku ci bëgg doon ab entrepreneur da nga koy mën a doon mën a xam nooy monter say projet mën a xam nooy taxawalee say business mën a xam kon acte bii wax dëgg yàlla ak événement bi ñun daf ñoo marqué trop en tant que membre de développement daf ñoo intéressé bu baax a baax ñu former ñu suñu ay ndaw duñ ci yem waaye itam ñu fexe ba accompagner leen encadrer leen ba nga xamante ni ndaw li nga xamante ni amul chance su def école day am chance su mën a gagner vie am comme ni nga xamante ni noonu la ko war a gagner waaye itam ndaw li nga xamante ni def na école te amul chance su gàlloo diplôme yu bëree bëri ay waay loolu bu mu doon empêchement ci dundam stable bu mu doon empêchement ci mu am xëy am liggéey kon ñu ngi jaajëfal di ndokkel bu baax a baax ci événement bi solo événement bi doy na képp ñu ne la ministre bi nga xamante ni moo yor microfinance Alioune Dione teew na ci événement bi mais itam bàyyi waatal xel bu baax a baax ci kanam dinaa la dégtal discours bu am solo bi nga xamante ni wax na ko fa wax ci li nga xamante ni mooy programme yi état bu Sénégal am ci accompagner ay baykat ci accompagner ñi ci kaw gi ñu mën a organiser li nga xamante ni moo di ay coopérative yoo xamante ni lan moo leen di yëkkati mooy production waaye itam solidaire c'est-à-dire que la ñuy produit jëlee naa ko mais itam dañ koy def ñoom ci seen biir c'est-à-dire que état day mel ni kuy arbitrer
du question que day dugg ci biir li nga xamante ni moo di nit baykat bi ak dañuy organiser woo déedéet mais danañu fexe ba ñu mënal seen bopp c'est-à-dire que am liberté ci li nga xamante ni moo di projet yi nga xamante ni am nañu ko ci kaw nag ñu bëgg doon ñoo xam ne dañuy def aw coopérative c'est-à-dire que nit ñi foofu itam ñu yee leen fa ci benn côté mooy état xamul individu état li mu xam ak li mu mën a jàppale ci lu gaaw mooy loolu loo xamante ni collectif la mais man Mansour Dramé bu ma yore sama benn projet boo xam ne man la concerné dem déposer Moustapha Dramé yor benn projet am dem déposer keneen dem déposer kañ la état di topp kenn par kenn day métti kon pour ñu jàppandal leen liggéey boobu nañuy takku dajee ci biir coopérative yooyu bu loolu amee rek dina gën a jàppandal li nga xamante ni mooy ndimbal gi waroon a bàyyeekoo ci état ñëw ci li nga xamante ni moo di askan bi ANPEJ gi ci boppam mooy itam dinaa ci taxaw tuuti parce que ANPEJ yàgg na fi torop du daaw lañ ko créé du daaw jéeg du président Diomaye moo ko fi indi ab agence la boo xam ne lan moo ko tax a jóg mooy jàppale li nga xam ne moo di ndaw ñi bëgg am xëy ngir ñu mën a dem vers job bu mu ko mën a waxee noonu léegi nag lan moo def différence bi mooy régime bu yees bii dafa wane ne carrément bile agence ñëwul pour wàllu politique ñëwul itam pour lijjanti kii parti bii la bokk wala parti sangam ndax kat ci li nga xamante ni témoin naa ko man démb ay nit yoo xamante ni bokkuñu ci benn couleuru parti mais intéressé wu nañ bu baax a baax ci formation yi bénéficié wu nañ bu baax a baax ci formation bi ñoom ci seen bopp reconnaître nañ génn nañ ci ak résultat jëwriñ ji nga xamante ni dinañ ko déglu léegi témoignage bi nga xamante ni def na ko yaakaar naa jëmale ko ci kii nga xamante ni mooy jiite tey ANPEJ dama koy déglu ànd ko ak yéen déglu ñu ñëw continuer ngir xam exactement fan la ANPEJ jëm waaye itam ki ko yor jamono bii lan moo wuute kilifa tey ak kilifa démb naa ko teewlu ak yéen après ñu continuer waat. am ci ndam te boo ci amee ndam xam naa ne ndamu Kaffrine lépp la te xam nañ sa yéene da nga ko waaye naa la xam naa la bu baax mooy jeunes yi nga xam ne ñoom laay defal formation bi conseil la bu ndaw rek parce que tout début est difficile réew état kese du ko liggéey. réew état ak population moo koy liggéey il faut que état bi jàpp accompagner population bi ñu àndoon liggéey état pour mu développer le Sénégal man loolu laa gëm kon loolu ci loolu lañ war a mën a taxaw pour mën a développer le Sénégal te yaakaar naa ne Sénégal Amadou Gaye mi ngi taxaw ci loolu kon ñu ngi lay sant di la gërëm di bëggee di kontaan. toolu Baye Diomaye la mu ngi noonu. am li nga xamante ni moo di témoignage yooyu ñu bari mën nañ ko def tey ci doxinu ANPEJ kon dañuy jaajëfal ki nga xamante ni mooy la directrice ki ko yor jamono bi la tey jëmm yi wala boog itam tur yi intéressé wuñu mais acte bi nga xamante ni moom ngay posé mooy li ñu intéressé keneen ku bëgg ñu ne la jaajëf nekkal ci waar wi di bay saa bu jotee toolu Baye Diomaye dina ñëw ne la jaajëf kon madame la directrice Sina jaajëf jaaraama jokkanjal ci liggéey bi nga xamante ni dénk nañ la ko te nga ci bay waar bu am solo di sàkku rek nga gën ko yokk moo du fast track parce que demande bi dafa ëpp lool li nga xamante ni mooy effort sax yi nga xamante ni mën ngeen ko def la ko waral nag du ci yéen peut-être waaye retard la boo xamante ni amoon nañ ko démb ak barki démb ak barkaatu démb léegi nag la des mooy ndaw ñi tamit ñu gën a jege ji li nga xamante ni moo di ANPEJ ni ma ko waxee sànq information yi dañu ko war di xam bu baax a baax waaye itam xam itam bu baax a baax li nga xamante ni état indi na ko pour yéen ndax bu ngeen ko xamul dina jafe lool ngeen mën ko jëriñoo ANPEJ am na ay antenne am na ko ci Thiès Dakar waxi noppi am na ko ci Saint-Louis am na ko ci fi nga xamante ni moo di Diourbel waaye diwaan bii ñu nekkee Saalum la diwaan bii ñu nekkee Bambug la yow mi may bàyyi xel boo bëggee xam antenne bi nga xamante ni moo la gën a jege mu ngi ci région de Kaolack léegi nag boobule antenne moo coiffé li nga xamante ni mooy région bu Kaffrine waaye teewul fépp foo xamante ni département la ñi nga xamante ni ñoo di ANPEJ am nañ fa ay conseil yoo xamante ni seen ay élément la nekk ci li nga xamante ni moo di département bi ngir orienter ndaw yi nga xamante ni fas na yéen a dem liggéey ak ANPEJ wala bëgg itam fas na yéen a dem ngir gëstu xam yan offre la ANPEJ teg pour ñoom kon dañ leen di woo bu baax a baax képp koo xamante ni ndaw nga sa projet bi nga am bul ne essayé woon naa jàllul kon du ma ko defaat bul ne projet sangam tuddoon nañ ma ko essayé woon naa jàllul non nit ki bu li nga jot comme xibaar comme information fexeel dem vers eux après boo demee nag résultat ba ngay am loolu ngay doog a apprécier mais bul toog rek jàpp ne mbirum politique la bul toog jàpp ne du pour yow loolu xeeb sa bopp daf ci bokk kon toujours sama mbokk Saalum yi toujours sama mbokk baykat yi dañuy faral di négliger yenn projets yi dañuy faral di négliger yenn opportunités yi nga xamante ni war nañ ko mën a am ndax toujours kat dañuy xaar ba gis ku am résultat ñu doog a jóg ñoom itam pour doog a wuti résultat mais est-ce que xam nga ne ki am résultat ba pare tax nga yow nga jóg kooku rawee na la loo xam ne dootoo ko dab ba faw ndax kat ci mbay mii ñu nekk ci tool yi nee na ñu palange gu lonke ko képp
ku la ko xas rawee rek xamal ne kooku jiitu na la ci nawet dootoo ko dabati ba faw léegi nag dama leen di dégtal ñaari discours ñu tëjee ko moom la ñuy tëjee muy bul madame la directrice Sina Amadou Gaye ak ki nga xamante ni moo di ministre bi fa teewaloon gouvernement bi Alioune Dione bi nga xamante ni moo yor microfinance ngeen daal di ko déglu. tey li ñu fi dajale mooy jox ay jeunes yi nga xamante ne dañ leen a formé woon en installation kit solaire waaye joxe itam lii nga xamante ne mooy document de formalisation waaye itam lii nga xamante ne moom mooy Fra te loolu nag li ko ëmb mooy programme bi nga xamante ne moom nañ am muy programme bi ñuy woowee PNPJ programme national pour la promotion de l'entrepreneuriat des jeunes programme boobu nag depuis 2023 ANPEJ mu ngi koy déployer lan moo tax programme boobu jug programme boobu noonu da koy jug si ñetti triptyque si ñetti choses muy former financer waaye formaliser sànq dafa am ku fi wax ne ñi ñu former ñi dinañ leen formaliser may leeral askan wi fi teew yëpp ne à l'ANPEJ am nañ gisee formalisation te incha allah rabbi képp ki nga xamante ne porteur de projet la dinañ ko gunge waaye dinañ ko jàppale ba mu am li nga xamante ne moom mooy document de formalisation di wax ne ndaw lii ñu formé dañuy door ak ñoom ndax li ñu bëgg mooy créer ay entreprise yu dëgër pour que ñu mën a porter économie bu réew mi ndax jàpp naa ne kat ñëpp mënuñ am emploi salarié kon pour réew mi donc foog ñu créer ay entrepreneur yoo nga xamante ne ñoom ñooy téye koom-koomu réew mi kon am leen njort ne ANPEJ mu ngi fii dina leen gunge waaye itam am na suñuy wëllëre yi nga xamante ne ñu ngi fii toog ci ci mel ni ministre de l'économie de la microfinance et de l'économie sociale solidaire pare na pour jàppale bépp ndaw waaye pare na pour jàppale bépp jigéen bi nga xamante ne mu ngi fii di yëngatu ci biir Kaffrine li tax nag ma sawar ci ñëwam bi monsieur le ministre dañoo nekk ak ay jeunes yu jàmbaare ay jeunes yi nga xamante ne bëgg nañ liggéeyal seen réew waaye li leen di gàllankoor mooy financement bi ay jigéen ñi nga xamante ne dañuy xëy fajar ay jigéen ñi nga xamante ne dañoo pare pour jàppale seeni jëkkër ñu ngi nii toog jàkkaarloo man pare pour ku leen dimbale ngir ñu tabax réew mi kon monsieur le ministre maa ngi la ci woo di ci woo directeur yu nekk fii yëpp ñu jàppale askanu Ndoukoumane jàppale askanu Kaffrine ndax soxla nañ demoon. boo bëggee sa ndaw yi am ay liggéey mënoo ko teg ci liggéey boo xam ne da ngay jël nit muy liggéey nga di ko fay waaye ci auto emploi nga ko mën a jaarale ndax bu ñuy wax ne privé moo yore économie loolu moo ko waral auto emploi boobu nag soo ko bëggee def benn ñun li ñu jàngat bi ñu fi ñëwee mooy yi ñu def benn yëpp dafa raté moo tax bis bu nekk ñuy am problème ci emploi des jeunes léegi ñu ne pour saafara loolu il faut ñu fexe def auto emploi collectif maanaam ay benn ñu dajal leen ñu def production solidaire loolu tax ñu ne coopérative productive solidaire loolu bees na ci dégg-dégg waaye beesul ci loi bi ndax ci biir loi bi la nekk ku mën a jàngat loi bi di nga ko xam loi bi wax na lépp waaye waxul defin bi problème mu Sénégal nag li ci nekkoon mooy dañoo am problème mu ñaari baat yoo xam ne buñ koy wax ci tubaab ñaari dee la ñuy commencé muy dëggu ak defin problème mu approche lañu mos di am problème mu méthodologie lañu mos di am waaye xam-xam bi am na fi koom-koom gi am na fi lépp am na fi waaye defin bi moo mos a baax ak jikko yi muy dëggu bi kon dëggu ak defin moo mos a nekk tout problème loolu nag lañ ko fas yéene jëlee président Bassirou Diomaye ngi jubanti moo la ñun biñ ñëwee li njëkk a wax mooy képp ku mos a am financement da ngay xaar dañuy amagul jot loolu biñ ko defee tax na ñu financé ñoo xam ne dañ lay wax naan ñun ay fukki at ñaar fukki at ñu ngi daw ci financement moom ñu am te ñi ñu financé ba fii ma toll ñëpp dañoo nekk ñoo xam ne ñoo ngi doog a jot seen financement kon loolu mooy am réew moo xam ne boo bëggee ñëpp àndandoo mën a dem def yooyu ngay jël coopérative productive solidaire nag li ko ute rek ñeneen coopérative yi mooy dafa nekk ay coopérative économique sociale et solidaire tey moo ko fii Kaffrine borom xam-xam ku nekk ñu ngi fi ci réew mi ñu ngi bitim réew di ma dégg coopérative yëpp nekk ñu ci production solidaire na leer am na coopérative yoo xam ne agrégation rek la ñuy def ci bassin arachidier bii ñu nekk am na ay coopérative yoo xam ne ay 60 000 membres la ñu am ak yu dayo jëndi bu dayo waaye coopérative yooyu li ñuy def mooy
agrégation rek la ñuy def yeneen coopérative yi mutualisation rek la ñuy def waaye production solidaire foofu gouvernement bi mosu fee def ab liggéey loolu mooy mbër mi te loolu mooy li ñu fi indi muy lu bees te loolu loi bi moo ko wax parce que boo sukkandoo ci GIE yi la loi bi wax dafa wax ñeenti acteurs yi loi bi wax boo ci sukkandikoo ñun taxul ñu jot suñu mission ndax amuñu ay organisation d'économie sociale solidaire ak GIE mën nay liggéey waaye deful économie sociale solidaire ndax dafa am benn condition ci ñett yooyu buy tax nga nekk ci économie sociale solidaire mooy faaw ngay def loo xam ne dafa am intérêt général pour askan bi wala mu nekk innovation sociale GIE yëpp defuñu ko d'accord ngeen ci ak ma ci loolu kon loolu mooy indi kon dañoo jubbantiwaat maanaam li ñuy wax politique économique sociale solidaire ba ma ñëwee ma wax ne gouvernement yi fi nekkoon amuñu ko woon dañoo mer de xataraayu waaye lii ku ñu yaakaar ne am na xam-xam dañoo jàkkaarloog man weddi lii ma wax kenn xalaatu ko kenn ñëwee ko kon coopérative producteurs yi solidaire moo manqué woon pour ñu mën a wutal ndaw yu ay liggéey yu bëri ci goxaat ñu jaaree fa tàggatoo ak yéen jox leen dig daje beneen yoon ci li nga xamante ni moo di beneen numéro ci seen émission toolu Baye Diomaye ni ma leen ko waxee nii lañ koy fas yéene àndee ak yéen suñu tengaade suñu guttu ndox bu ko laajee suñu sox-sox suñu ngir que résultat bu baax war a mën a am parce que kat mbay baax na lool waaye xam na ngay bàyyee itam danay may résultat jaajëf Baye Tafa